beneen bi nga xam ne nag moo xaw a négatif ci ñun mooy dëkkuñu fi dañ fee wut si te ñun boo xoolee suñu vacances bu baree ba bari Sénégal 3 mois la. 3 mois la. te boo ko paasee sax say mbokk ne la da ngaa delloogul. kañ ngay dem waaw kañ ngay dem. loolu nag buñ bàyyiwut xel ne ñun fii la ñu dëkk. ndax fi nga nekk kat def ñaari at ba ñetti at. wëññeeku ne da ngaa wëññeeku dem dellu Sénégal. def fa 3 mois. te boo ko paasee sax ñu xool ndax ay kayit la téye wala lan moo tax nga nekk ci dëkk bi. wala lu ci ëpp dana ne ndax da ngaa delloogut kon nanu jàpp ni ñun fii la ñu dëkk. dëkkuñu Sénégal. dëkkuñu Sénégal dëgg la. man fi mu nekk ni maa ngi ci 20 ans. fii ci Argentine. Argentine waaw maa ngi fi ci 20 ans. kon ci man bi ma fi ñëw 18 ans la am. yow bi ngay ñëw fii 18 ans nga la am kon dèjà yaakaar naa ne lu ëpp ci sama dund ci Argentine laa ko passé. dëgg la dëgg la. léegi si lan moo war a tax waruma bàyyi sama xel waaye bàyyi xel sama bopp ne man kat xëy na damaa ñëw wut si ci ñaanu ma woon yàlla def fi sax temps bi wala kenn ñaanu ko yàlla sax kenn xalaatu ko woon ci sa bopp mais nag yàlla suñu borom moom moo sàkk doomu aadama bi moo koy tracé fan lay jaar waaye bu fekkee ne que da ngaa bàyyi xel sa bopp rek mooy fi nga dëkk war nga koo bàyyi xel bu baax te ñu bàyyi xel ne même ki la luye kër yow jàppal ne kër gi mu la luye yow yaa ko ca gën a yey. dëgg la kon yow kër googu noonu nga xam ne ñëpp fi lan lay seet si di la fi fekk nga defar ko. waaye ñun daanaka lu ci ëpp kër gu ñu luye. bu ñu fay jóge tubaab yi daanaka bu ñu ñëwee ba di ko jëlaat dinañ sensé bunt ya. sensé waañ ya. sensé nangam ak nangam ci it bu yàggee. tubaab yi dinañ nopp amul kubéer. dëgg la danañ di wax ba ñeneen ñi. danañ jot ci suñuy information ci ñun loolu duñ ko bàyyi xel. moo tax danañ faral di def kër gu ku ñu luye rek. buñ fa jógee rek dootuñ luye si nit ku ñuul kooku moom xaw ma keneen waaye nit ku ñuul moom bokkatul ci programme parce que dafay doylu ci ñun. macha allah maanaam. fii ñu nekk ci dëkk bi. yàlla def na xëy na wërsëg yemut. waaye it mbedd mi la ñu am. ci mbedd mi it kenn ñaanut yàlla nekk fi. waaye bàyyi xel sa bopp it dana waral fooy liggéey di liggéey ba mën faa dajale billet. pour dem Sénégal seeti njaboot ga nga bàyyi xel ne yow kat yaa ngi dem Sénégal mais est-ce que yow boo wëññeekuwaatee ba ñëw ci dëkk bi ni nga doon tooge ci mbedd mi di fi liggéeyee est-ce que dina la yomb. ca Sénégal ñun ñëpp d'accord nañ ne hôtel la lu fa nit yóbbu moom du wëññeekuwaat day jeex. te it fexe maanaam mbedd mi képp ku ko yàlla mënloo nga bàyyi ko dem seeti leneen lu dul mbedd bi. man loolu dama koy ñaanal Sénégalais yëpp. ndax ambulant naa ci dëkk bi. lal naa fi taabal dem naa fi feria. yàlla def na waxuma la sax dem ci ay feria. mais doon naa war welo di jaay Sénégalais yi. en gros di leen fekk fu nekk Linière ak Flores ak fu nekk Sénégalais yi yàgg ci dëkk bi xam nañ loolu. dëgg la. Constitution ak fu ne doon naa fa dem ci welo laa doon war. di ca teg samay bagages di ko jaay. ba yàlla xéwaleel ma nekk léegi ci place. mais ku ci yàlla suturaal ba nga mën a am place. moo gën fuuf ndax njaay mi ngay fekki ak njaay mi lay fekk si nekkul benn. dëgg la mais bu fekkee ne da nga nekk ci mbedd mi. di fi for dara. ñaanal yàlla jóge fi ba nga xam ne keneen bu ñëwaatee it. place booba noonu ca mbedd mi nga mën ko koo bàyyee mu nekk fa. waaye bu fekkee da ngaa jàpp ne ci mbedd mi nga war a nekk. ba jóge fi ba lu mot 20 ans tabax ay kër Sénégal. di ko luye ne ci mbedd mi ba képp ku jóge Sénégal sax xamoon la Sénégal bu la fekkee ci mbedd mi sax day am kersa wala dafay tiit. dëgg la ndax am na bët bu mu la doon xoole Sénégal mais bu ñëwee fii ci dëkk bi am na beneen bët bu mu lay xoolewaat. bu la ko waxut tamit bu la ko waxee bu la ko waxul loolu moo nekk. ca mbedd it dañuy wax sama place mais mbedd du place. dëgg la mbeddum buur la. dëgg la mbedd mi moom mbeddum buur la. te lépp luñ la fa ku la fa mën di bàyyi nga di fa nekk. bés mën naa ñëw kooku mën na ñëw kooku ñu jëlee ko fa. keneen ñëw ca du la ko yombalal. ñu ngi ci kay. kon jeex na tàkk. mooy li nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji. kon jeex na tàkk. dëgg la te it yóbbu Sénégal 3 millions wala 4 millions. lekk ko fa vacances ba mu jeex ñëwaat di dellu ci mbedd mi moom. man loolu dafa war a jeex pour man.
dëgg la dafa war a jeex ci Sénégalais yi ki ko mënut nag mënu ko waxuma ne ñëpp dañ ko war a def dëgg la mais ki nga xam ne moom mënu ko maanaam da ngay xam ne kii mënu ko waaye ñu ñaan yàlla mu mën ko ba génn ci mbedd mi génn ci dëgg loolu laay ñaanal Sénégalais yi yëpp dëgg la wut ab dërëm am na solo waaye di wut ab dërëm ba nuroowatoo dërëm waaw amul njëriñ déedéet parce que dañu naan yàlla sax wala jaamu yàlla bala nga koy def sax da nga set da nga war a set ba noppi door koo def bu fekkee ne que xëy na sax am na ñoo xam ne dañuy dugg ci kër dañuy dem fenn laaj appartement ñu gàntal leen mais am na ñoo xam ne bu ñu fa demee ñu luyee ak leen seen comportement ñu luyee leen mais ci comportement yi da ciy joué daf ciy joué parce que bu fekkee ne que yow da ngay bàyyi xel ne rek yow fii da nga fee ñëw rek da nga fee ñëw liggéey si waaye dëkkoo fi ba daanaka sax lii nga taxawaay bi nga war a taxawaay waxuma la sax ci ñi nga ko seqal waaye ci sa bopp sax defoo ko dëgg la bàyyi woo xel sa bopp daanaka maanaam comme li ma la waxoon ci début bi rek maanaam mooy bu fekkee ne maanaam bàyyi woo xel sa bopp civilisation nekkul sa bopp nekkul ci sa xel boo génnee maanaam tubaab si ci boppam ñoom loolu dañ koy def dañ ci bàyyi xel dañ ciy bàyyi xel dañ koy seetlu dañ koy seetlu dañuy seetlu ni ngay comporté woo ak nangam moo tax loolu moo tax différence bi am loolu moo tax différence bi am jamono bii ñu nekk nii dëgg la waaw